Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa. est-ce que xam nga ne dégguma ko seetaanu ma ko man du ma déglu du ma seetaan waaye nag lu ngeen jàpp bu ngeen ñëwee fi wax rek yàlla jox na ma lu ma leen di tontu waxuma man am naa ko de yàlla jox na ma bu ngeen fàttale ko daloon naa fi ci jibar yi génne leen ko am déet yàlla nee na laa yuflixu saaxiru xaysu ata jëbarkat mënta jaar fenn ba texe danaa ko alak dee ko tee dem safar dee rek lan mooy fétiche la ma waaj a waxoon sëñ Iran dégg naa ngay dal ci jinne yi ti man boroomi jinne laa parce que bëgguma jinne yi di la gaañ ma ne ko nu jinne mel maa ngi moom a toog de waaye daa mujj wàcc sukk sama tànk yi ma ne ko jinne nu muy doxee mu ne comme ñun ma ne ko da ngay fen jinne fii lay doxee fii test na fii lay doxee mais amul ndëggu nii ma ne ko da ngay kàcc te mag la moom a mag xam nga boo xasee tooñ dootoo am doole ma ne ko lu jinne di xeeñ mu ne man koy jébbal naa la lépp ma ne ko xam nga garabu neew doomu neew mu ne ma ne ko li muy xeeñ la jinne yi xeeñ ma ne ko boo duggee ci ndakaaru gi oto yi ngay gis bari ñu koy dawal ay jinne lañu loo foog ay mbindeef lañ comme ñun rek te ñun ñooy seen sang ndax yàlla dafa yónni yónent bi ci jinne yi wa sarafnaa ilayka nafaran minal jinni wax naa ko benn kilifa ma ne ko moo man jinne bu ma yilifee man jinne mënumaa yilif maa ko yilif ba ma koy am judduwuma nga naan ma jinne yilif la man maa yilif jinne du ma yilif jamais parce que xam naa koy yonent bi te mooy suñu patron jinne yi mu fi bàyyi ñoo leen yilif ñun nit ñi Souleymane amuloon ay jinne ñun ñoo leen yilif ñun nit ñi ay masque la jëndoon dugal néegam keroog la ko arrêté kuy ñëw sol masque bu bëgg Bamba ñëw mu solal gars yi masque nga xam ne boo duggee mu ne yaa bëgg Bamba mu ne la bul daw luy sa soxla di man la iraakat fétiche pour lan alquran nag nee na an nafsu bi nafsi ku rey nañ la rey alquran ngeen loolu la yàlla wax an nafsu bi nafsi su fekkee rey amul nañ la tëj méttital la lu mel ni dee travaux forcés mais bakkanu nit kenn du ko faat ci noonu bakkanu nit kenn du ko faat ci noonu loolu la alquran wax bakken rek rey nga nit ki dundatul nañ la rey nga bañ a dund point waaye ay droit de l'homme lan mooy droit de l'homme xanaa ki dee du l'homme waaw dama ne ndax ki dee xanaa du l'homme lan moo doon droit am du muy dund nga xañ ko nañ la ko xañ moo tax yàlla ne an nafsu bi nafsu loolu mooy droit de l'homme bakken rek wal juróoxu xisaas ku jam nit nañ la jam natt paaka bi ba mu yegg ñu rocc ko jam la ko ba mu yegg fa mu yemoon alquran ni wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab su ngeen bëggee dund bu sell ko def leen ko léegi ngeen am jàmm waaye da ngay def dara ñu laal la ñu ne Adama mooy patron mooy kilifaam mooy sëriñam Adama wax ñu bàyyi ko Iran def ñu tëj ma ba damm ca caabi ja kenn du ngaan parce que awma kilifa man fi mu ne sama kilifa yàlla la ko may boole maag yàlla
jeex na aw ma benn kilifa yàllaay sama kilifa bëggoo maa yilif bëgguma nga yilif ma jeex na soo ma bëggula yilif bëgguma nga yilif ma bi ma amee ndey am baay yonent bi ne ku bëgg ngërëmu yàlla ut ko sa ndey ak sa baay fexe naa ba sama baay gërëm ma sama ndey gërëm ma maa yóbbu sama yaay ye màkk mu faatoo Tiwaawan ñu ngi ko suul Tiwaawan sama baay jàng la ma santoon ba léegi génn ma daara fa laa takkee jabar ci daara maa ngi sama ndigalu baay ba léegi ba ci siti tey maa ngi sama ndigalu baay bu ma amee ngërëmu baay ak ngërëmu yaay lu may doyee sa ngërëm gërëmal say doom doxal fële waaw donc loolu rek la kon nag jibarkat yooyu na ci Macky jóg moom amul lu muy ragal wala man mu joxam ma àtte na ma jox ma nekk procureur yi réew mi di àtte ngay àtte may àtte xoolal lii lii de lañ gën a wóolu ci yàlla soo xëyee taf ci sa gémmiñ sa jabar taf noonu du ngeen tëdd tafu leen kooku sama xarit Abdoulaye Diouf Sarr war na ci xalaataat la monsieur le ministre xalaatal ci li ma wax les médecins xalaat leen ci parce que bu tëdd jotee maag sama jabar yaramu leen ñu bokk benn mbàjj yoruñu masque waaw fóonante ba nag ca gémmiñ yi tiñ masqué woon gémmiñ gi ci bëccëg bi corona mënu faa jaar riiso bi ak laxaso bi corona mënu fee jaar buñ xëyee suba làqarte ko ku ne laxas ki ñoo saytaane kon ministre bi dafa war a wax médecin yi ñu ñaan waa réew mi ñoom Adama seen jabar yi ak ñoom bëgg Bàmba sëñ Muntaxa ñu ñaan leen ngeen ut ñaari lal bii yéen bii seen jabar yaa ngi dégg li may wax bii yéen bii seen jabar ngeen beroon te takk masque ah waaye bu bëccëgee ngeen takk masque bu ngeen ñëwee ci man su guddee ñu laxasoo ana masque xanaa ko kon bu guddee corona bi day jël congé defe naa loolu parce que corona liggéey du liggéey guddi kon moo tax ñu bàyyi ak sa jabar mais loolu ministre war na ci wax nga seetaat ko léegi wax leen ne léegi koy tëdd defal nii rek nas ko ci rek wóolu leen yàlla ngeen noppalu ay ca Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa